الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. maa ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp di leen ndokkeel gannaaw bu ñu ndokkeelee suñu bopp ci lii mu ci dajale ci alquranul karim teewaay bii ngeen teew wane na ne ñun taxul na leen jóg ndax ñun wóowu leen amul benn moyen de communication bu ñu jëfandikoo pour woote te teewul bi ngeen ko yëgee ngeen ñëw kon loolu day tekki ne wuy siw leen ñu da ngeen di jàpp ne li ñuy defee moomuñu ko ndax buñ ko moomoon da ngeen naan ku mu woowul doo ca ndax yëfam la waaye yëg ngeen yëg ne moomuñu ko noo ngi yéene ci yam loolu moo tax ngeen ñëw loolu yëg-yëg bu am solo la mbégte la itam ci ne lépp loo xam ne yëkkati nañ ko tudde ko suñu borom tabaraka wa taala loolu kenn ëppale ku la ca bu la ca xaaral ku la cay woo wala ku la cay boole bokk nga ca borom loolu mooy seen kawaay fii tey kon nag yàlla nañ yàlla fay yàlla bi tax ngeen buy si ngir dégg lu ñu yëkkati mu jëm ci ak téeréem loola yàlla ko suñu borom tabaraka wa taala gërëm te fay kon ñu ngi sant mbokk yëpp gannaaw bu jiitalee sant suñu borom tabaraka wa taala ci jàppandal gi mu defal ba nu fekk wax ren gëjoon ci daaw jéeg ndax daaw niñ ko xamee xam-xam ci jamono taxoon na amal lu ñu woon jotaay bi ndax buñ ko amaloo rek te woote wu ñu it niñ ko xamee faw ngeen teew ndax yëg ngeen di yëg ne seen mbir la ñoom yéen a ci dem alhamdulillah di sant ñi ñu bokkal liggéey bi tàmbale ko ci jàngalekat yi lii ñu fi doon dégg lépp seen liggéey nekk ak gone yi ci mbaar mi léeg-léeg mu tàng lool léeg-léeg mu sedd lool léeg-léeg mu xat lool waxtu yu yàgg ñuy toog ak donga yi di muñ coono boobu ba yéeg si bii tey kon nag yàlla leen yàlla fay la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne xayrukum man ta'allama al-qur'ana wa 'allama yàlla leen dugal ci xayrukum jooju dugal ñu ci ñun ñëpp ndax itam nag dëgg la ñoo ko jiite waaye jàngale alquran mbooloo bu bare ko seq ndax kii jàngale dëgg la mooy jàngale waaye ña jàpp daal ba tax mu mën a jàngale ñooñu itam ca jàngale ba la ci bokk ci anam buñ ca mën a jàppe nag moo xam ca togg nga la moo xam ca fóot ma la moo xam ca faj ma la moo xam ca surveiller ga la di leen xool ngir ñu bañ a gaañu lépp loo xam ne daal dana jàpp ndal liggéey ba lu ca waay jàppe rek da ngay dugg ci biir xëy ko jooju yàlla yàlla na ko jëpp kon di gërëm mboolem koo xam ne teew si na fi am nag loo xam ne ni ba koy waxee toujours bu ñu dajee ci najem alquran day mel ne dañoo ñëw ci dex suñ borom xéewal ya nekk ak yàlla ay dex la ko tudde fiha anhaar min maa'in ghayri aasin wa anhaar min laban
lam yatatayyab ta'muhu wa annaha min asal mustaghfar lahu fiha min kulli samarat kon day nee na alquranul karim nga xam ne toujours mooy gën a neex am ndox géej kon ci def alquran la ñu daje nii tey di ci gësam di naan ci déglu fi ñu koy déglu waaye itam nag ñu war a def tànk tam nag yóbbaale tànk ci dara yóbbaale loo xam ne dañ ko mën a jëriñoo soo delloo man cee jëriñ itam keneen ku teewul li mu bëgg ñu fàttali ci nag mooy yii ñuy taxawal ci li ay koy defar yàlla yu daa ko nag dafa leen ko fëlal de te da leen boole jéggal leen seeni bàkkaar boole ci ñëpp ne fekk nag mu digle ne léegi wa aqridullaha qardan hasanan léegi nag lebal nit yàlla léegi laa deful lewaa yowtu waaye daa digle wa aqridullaha suratul muzammil wa aqridullaha qardan hasanan ndax kat wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu min Allah huwa xayran wa a'zama ajran war mbokk yi xool leen aay yi nit ñi ku fi ñëw nag ku may lebal ñëpp ne jël kenn wuyu suñu borom tabaraka wa taala mi nga xam ne loo yor moo la ko jox ñëwaat nga la lebal ma ci nga def rek kenn lebal loolu mbokk yi war nañ cee bàyyi xel li ñuy tuddee alxardul xasan dañu am projet boo xam ne day tudd alxardul xasan bor boobu yàlla la tudde ko xardan xasanaan ñu am bor boobu kenn ku nekk def rek ñu taxawal ca loo xam ne l'islam a koy moom yàlla a koy moom loolee nag la ciy génne di dellu ci yi nga xam ne l'islam nekk ko tax su mën na gàddu sart yépp man di subventionné daara yi su waxee bitteem la muy soxla par weer la ca loola mën a joxe su ko ca joxee la ca des nag mu doog koo séddale ña fas seeni doon di jàng nga xam dana wàññi ko lool bu boobaa fay ga dana wàññi ndax bu ñu nee 1 million la soxla par weer waaye xartul xasal bi jox na ko ci 500 000 kon comme doon fayoo ñaari junni mën na faa fay junni léegi subventionné nañ ko maanaam subvention l'islam xam l'islam mooy subventionné barab yi nga xam ne l'islam ko tax a jóg muy daara muy jàkka même jàkka gis nga dañ ko taxaw ba doon tuddi ko néegu yàlla yor ay mbuus di ko yalwaana mais la yàlla la yàlla day yalwaan yor ay mbuus naan courant jàkka ji lu ngeen mën ci courant jàkka ji nga loolu mënoon na nga def benn bitig ca wet ga rek luye ko wala di ca jaay la ciy génne yor jàkka ji waaye loolu du ko xalaataan dafa leen daal l'islam moom ci ay sarax yi yalwaan ci la war a béy déedéet loolu ci nit ñi la war a dellu waaye l'islam ci bopp daa war a am lu mu amal boppam xam ngeen ne jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak xulafaa rashidun dafa amoon baytul maal trésor ni état bi amee trésor public l'islam bi dafa laaj trésor boo xam ne bu ñu soxlaa dañuy dem tibb ca duñ ko laaj kenn ndax laaj dafa métti te jamono bu nekk la nit ñi mën a joxe kon war nañoo am ressource boo xam ne bu ñu soxlaa dañuy dem jël loolu mbokk yi lu mat a xalaat ak fii ci daara ji xam ngeen ne ñu ngi daal di mébét daara juñ ci teg yoo xam ne mooy wéyal njàngum alquran bi ndax programme alquran yëmul ci lii rek ñii gis na dañuy doog a xaajal borom bi daf ne huwa alladi ba'atha fil ummiyyiina rasulan minhum yatluu alayhim aayaatihi ñii foofu rek lañ toll yatluu alayhim aayaatihi foofu lañ yemoon yabal na ab yonent boo xam ne mission mooy da leen di jàngal alquran comme ni xale yi def jàng alquran mu rafet lool yatluu alayhim aayaatihi wa yuzakkiihim ci la àndaale ma yar kooku moom day ànd ak moom bu faw waaye mu teg te wa yuallimuhumul kitaaba wal hikma kooku beneen programme gannaaw bu génnee ci yatluu alayhim aayaatihi foofu la xale yi yem de man ngaa wax ñëw primaire la waaye nag wa yuallimuhumul kitaaba wal hikma te kat nee na wa in kaanu min qablu ngay jeexal programme bii la fi dalaalin mubiin kon boo yemoon yatluu alayhim aayaatihi génnoo ci dalaalin mubiin doo génn ci dalaalin mubiin ndaxte min qablu la ngay yomb ci yatluu yuallimuhumul kitaaba wal hikma doo nga dem génn ci dalaalin mubiin wa in kaanu min qablu la fi dalaalin mubiin te defe naa ne alquran bu koy jàng ak ñun ñëpp sax liñ bëgg mooy génn ci dalaalin mubiin
nekk ci ak loolu tax kon ñu daal di tëdd am barab bu mel noonu bu seetee fii ci sowu lu toll ne daara ji yokkaat nañ ko ci daara ji mi ngi nii tabax nañ ko ba mu noppi te mel na bokk rek moo ko tabax def na ci 150 millions te amu fi benn doomu koy jàng ci diggante daal bi ngeen fi génnee léegi bi ngeen fi génn jël naa ko ñu ngi ko tàmbali janvier 2020 lañ ko tàmbali léegi nag daara jooju nag aw doxinam fokk mu wuteeg daara ji ndax daara ji xam ngeen ne bari na luñ ciy wéyaale li ma ci daan waxee rek mooy du ma fee laaj nit lu mënul du ma fi teg nit lu mënul du ma fi teg nit lu mën principe boobu laa ci doon waxee du ma fi teg nit lu mënut te mooy jàkka yi ak jàngukaay yi ndax ñaar yooyu rek moo fi nekk ci loo xam ne mooy jëlee l'islam kanam moo fi desal l'islam yi kon jàngukaay ñuy jànge alquran di fa jàng xam-xam di leeral alquran ak nag barab yi nga xam ne fa la ñuy jaamu yàlla yooyu moom kenn moomu ko kenn moomu ko islam ko moom nit ki nag mën na koo jiite mën na caa ne bañ di ko adressé waaye bu fekkee dëggu na dëgg moomu ko moom islam ko moom barab yooyu bari na lool waaye dafa mel ni nit ñi genn wet rek lañ ciy doxe jàpp ne buñ ko taxawalee ba mu taxaw rek noppi nañ ci fàtte ne buy dox daa am lu koy doxal mi ngi mel ne tey aw fas buñ ne am na fas rek dimbali nañ ko ba mu amu fas kon noppi nañ parce que day dund parce que day am lu muy tuddee wala dimbali nañ ko ba mu amul oto noppi nañ ci oto ba am lu muy consommé waaye bu ñu góorgóorloo ba taxawal daara wala taxawal jàkka loola dafay laaj fonctionnement lu koy fonctionner lu koy doxal loo xam ne nañu taxee woon ca ba jëmmi barab ba am nu ko raw lañ war a taxawee nag am lu koy doxal ndax barab ba gannaaw lislaam a ko moom jullit ñëpp a ca yam ku am ak ku ñàkk ñëpp a ca yam ñëpp a ca war a jëriñ te buñ ko bàyyiwaatee nag ne la kat li koy doxal dañ koy gàll ña ca bëgg a jëriñ de daara ñu ne ña ko bëgg a jàng tabax nañ daara di ko noppi waaye nag lay fonctionné daara ja dañ koy gàll ña nga xam ne ñoo fa bëgg jàng seeni doom jàng loolu kon bu boobaa day mel ni effort bi ñu defoon yépp ak ndimbal leen defoon yépp ba taxawat barab ba daanaka day naaf saay ndax ña ko war a jëriñoo dëgg muy ñu ñàkk ñi nga xam ne bëgg nañ seeni doom jàng te mënuñu ko duñ jëriñu ca barab boobee nga xam ne ay jullit a def ngir yàlla taxawal ko ngir lislaam ña nga xam ne mën nañu xam ne bu dul fii di feneen fu mu mën a doon ñoom mën nañoo lam seen poste fay ñoo dañ mën a jàng te lislaam nag la ko taxaw nañu dëgg muy dimbali surtout ñi aayoo ñi ñàkk moo tax kon barab yi suñ ko taxawalatee war nañ cay boole jéem a taxawal lu koy doxal li ngay romb ci ay barab ñu ne jàkka la wala daara la bari na waaye doo romb benn barab boo xam ne buy génne alal la ñu ne lii yàllaa ko moom lislaam ko moom man gisaguma ko romb benn immeuble bu mag ñu ne fii ne kenn moomu ko lislaam ko moom wala ay tool yu yaatu ñu ne lii kenn moomu ko lislaam ko moom wala usine bu mag buy liggéey lu bari ñu ne lislaam ko moom loolu man gisuma ko fi te dafa war a am lislaam daf koo soxla lii ñu wax léegi doon laaj sarax yàlla moom laajul sarax sarax ci nit ñi la jëm
waaye yàlla moom dafay leb nee na day leb la nag la wax man dal lati yuqridu llaha qardan xasana fa yudaa'ifuhu lahu ad'aafan kasiira wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turja'uun yàlla daf leen a laaj ni yéen booloon yàlla ne ana ko may lebal dañ mel ni ku leen di lebal ana ko may lebal bor bu rafet mooy bor boo xam ne amul ca dara lu mu cay wut waaye nee na danaa ko fay bor ba fulal ko dama koy multiplier ko yudaa'ifuhu lahu ad'aafan kasiira dama koy multiplier di ko multiplier boo xam ne kenn xamul fu muy dem loolu ci suratul Baqara la ko wax soo demee suratul Hadiid boo waxaat ko ne man zal lazii yuqridu llaaha qardan hasanan fa yudaa'ifuhu lahu wa lahu ajrun kariim ana koy lebal yàlla boo ko rafet mu fulal ko te dana ko fay ko ten nga dem ci suratul Takaasur mu ne in tuqridu llaaha qardan hasanan yudaa'ifu lakum wa yaghfir lakum wallaahu shakuurun aliim bu ko yëf yi normal la waaye loo xam ne ñii fay suñu taxawee yëf leen a xam loolu lu mat a bàyyiwaat xel kon daal mbokk yi di leen di yëgal loolu projet boobu daal nga am ku ko initié million boobu wax ko kenn ku ko mën baax na ku ko mën a engagé am ñoo ko bokkal baax na am ku ko jiite ñu dajale ko baax ndax benn boobu man sama benn man boo ko kenn jox dajale wu ndax loolu man jàngale laa xam waaye dajale xaalis ak ci jënd ay bâtiment ay yooyu ba xamu waaw loolu ci suñu biir yéen am nañu man loolu bu fekkee mbir mi jàllal na leen daal na am ku initié projet boobu jokkoo ñi ci des ku mën a engagé boppam ak million baax na ku ko mënul nga xam ne engagé nga ko waaye am nga ñoo ko mën a bokkal waaw nga xam ne moom engagement bi moom million lay doon yaa xam yaa koy joxe wala yaa xam ñoo koy bokkal maanaam bu dee action daal maanaam ci compte banque bi yàlla bi daal la ñuy jënd ay action société bi yàlla bi dañ ci jënd ay action bi nag na nekk ay million loolu buñ ci amee téeméeri nit wala ñaari téeméeri nit loolu lu baree lay man bu ko kenn jox dañ ko investir foo xam ne ña xam loola doxal ko ba muy am lu muy génne su ko defee ñu ne loolu kat ci daara jii lañ ko tax sax loola boobaa lu mu indi fekkee mën naa doxal daara ja complètement kenn dut la kenn dara waaw su fekkee manqué nag lam manqué doomu lañ ñu nag ndax daara bi commercial fonctionnement rek la daara yi kenn laa gis kenn lu ko bit de lu commercial bi ci wut bénéfice moo ci am waaye fonctionnement rek la moo tax mosu dama ko daan wax parents yi lii ñuy joxe di ko tuddee ak fay man de kenn mënu ko tuddee fay ndax fay boo xam ne yow yaa jariñoo waat li nga fay li nga tuddee fay ci la sa doom lekk ci la am fu mu tëdd ci lañ fay courant bi constat ku ma consommé lépp daal ba doon beneen ma dafa la fay liñ ci xamoon mooy da ngay fournir sa matériel ba noppi joxe leen lépp waaw jàngalekat bi daa waroon a matériel bi mooy lan mooy fi muy tëdd nangam la li muy lekk nangam la liñ koy fóotale nangam la liñ koy fajoon nangam la kooku may wax ba noppi rek mën a sama fay nag nangam la kay boobaa nga ko tuddee fay boobaa nga ko tuddee moo tax ma ne woon parents yi dafa bëgg ngeen waxtaan ak kenn ci dëkk bi ubbi fi benn restaurant bi Dakar ak Kambé bu añ jotee rek ñu soufflé donc yëpp dem añi foofu bu reer jotee ñu soufflé donc yëpp dem reeri foofu bu ndékki jotee ñu soufflé donc yëpp dem ndékki foofu bu ñu amee koo jët ko bu weer dee boo ñëwee bu dee si jamono yemal sa kookee sañ ko de ñibbi nga xam ko xam dara mën nga doon fay wala sa doom nga doon jox lu muy comme waaw loolu ba tey maa ngi leen di proposé wax ba tey man su ngeen ko école sa confiance waaw yéen waxtaane kenn ci dëkk bi rek fi benn restaurant rek daal leen di facturé yéen man mooy wax moom ngeen di wax dafa sax leen tamit man daal boo ñëw moom jël sa doom ba pare nee na dama waxtaane borom restaurant waaw seet leen loolu tey nga isay loo xam waaw bu ko kon nag dañuy dimbalante rek ba tax na daal projet bi daal maa ngi koy fàttali ci gërëm suñu mbokk bi sëñ Moustapha Lo daaray alxuraan yi fi mu yegg tey di ànd gi ñu ànd ba am benn fédération bu leen boole ñoom ñëpp ci benn tarif bu ñu doon def ci Dakar ci laa waxee woon lu mel nii te daara yi dañoo war a am lu leen boole
ba ku leen di dimbali wala koy wax ñoom am interlocuteur boo xam ne booy wax xam koy waxal waaye daal ne mu bëree ci réew mi bu fekkee koo waxal keneen ñëw ne man ci laa keneen ñëw dañ am lu leen boole loo xam ne boo waxee moom wax ñëpp te la sëñ Sabalu mi jógoon ne moom jóg na la des ci dund mu ni sët ko ci liggéeyam bi am Alxuraan yàlla dafa yàlla fay liggéey na ci liggéey bu rëy rëy ñu taxawal jamaatul Qur'anul Karim jamaatul Qur'anul Karim moo sëñ Daara Diop mi ak dañ ko àndaloon moo dem ba jur fédération bi tey nga xam ne ci fan yii la jeexal mandaam joxe ko waaye moo ko structuré ci réew mi yëpp ba mu installé ko état bi lépp reconnaître ko loolu suñu tarif bi ko def Dakar comme nii fa la ci woon lii tam maa ngi koy lancé wax projet boobu loolu rek am ci affaire moo ko mën a initier ndax moo mën a laaj morom ma ku am moo mën a laaj morom ma mu am waaye sama classe boo laajee lii boo ko defee boobu xamu ci dara loolu sax la ñuy wax waaye koo xam ne moom ci opérateur économique la yow ne la man ka génn na nangam pour def nangam contacté ñamu am contacté seen biir ñoom xamante nañ bu fekkee ne loolu jàll la bu leen jàllul la ah ñu ubbi école bi facture rek vers 50 bi 75 bi ku mën jàng ku mën a jàng fay waaw bu fekkee lii mooy amul moom foofu ay wut danañ ko wutal bis diri am na ko ba xam ne lii lay laaj par weer ñu fixé ko keneen laa koy dox xam ne boo ñëwee nit loolu man soo ko teggilee dem ci lu baax yaa ngi koy xaj ak yi loolu la ci doon defee ba tax na ci biir ñëpp ku ñëw am ñuy man ba yàgg mënatuñ am ñoo xam ne ca départ ba tax mënuñu yëpp ñu ko doon yàlla ci biir ngir yeneen jàppandal yi nga xam ne liggéey booy liggéey ci lislaam tax yàlla lu la koy jàppandal waaye bu dee ci daara ji rek yi ñuy bëgg a yokk ci daara ji muy bu yi jàngale nag topp ci mokkal ndax itam buñ bëggee jàppale rek ku fi sa doom mokkal rek automatiquement dafa war a jàll foofa ah déet loolu nag beneen daara la boo xam ne doxin wala ak njiit la yëpp sa bopp la ji ni nga bindoo woon fii bees noonu ngay dem bindoo waat foofa ñu wax la sànni foofa daara jooja ndax daara jooja muy gën a gis ay sas ndax xam nga dana fekk xale yi tàmbalee dëgër dana fekk xale yi tàmbalee dëgër adolescence la ñuy toll ak murahaqa foofu la ñu gën a naqaree yor foog nga am personnel bu qualifié ci jàng wàllu yar wàllu pédagogie bu leen mën a seere boo leen def ay délinquant rek dafay dalee xam ne seen wàllu dund yi itam day gën a yokk dañ doon soxla ci dund yi day gën a yokk xam ngeen la ngay soxla ci ay jàngalekat itam ca lay gën a yokkoo ndax njàng moo xam ne day dem di kawe di gën a yokku ah nga xam ne ña koy war a jàngale itam lay tax ñu jàngale fi barab ah loola lu leen ko mën a téye lay doon lu leen ko mën a téye lay doon ndax dañu bëgg mu nekk jàng bu dëgër boo xam ne l'islam moom moo ko tax a jóg téye alxuraan bi moo ciy jiitu alxuraan di nga mokkal waaye jàng sa njàngum l'islam ba mu leer waaye itam nag njàngum adduna nii ñuy seere adduna bi itam loo ca mën a xam nga xam ko ci loolu la ñu bëgg loolu nag bu boobaa dana laaj ay dépenses yoo xam ne lañ ko ñëwee fii kat di ko mën a supporter waale ñoo xam ne ña nga ca te mënuñu wala ña nga ca te amuñu pas-pas ba ah loola moom boobaa du ca mën a def di daara bu seer lay doon boo xam ne kat bu boobaa ah boo wàccoog sant ya nekk fa boo ko wàccootul bañ fa nekk rek ndax itam nag day doon loo xam ne mënuñu ko yàlla yi la muy technique bi mooy la mu mënti moo tax ñu bëggoon lii ñu ci financé muy 150 millions yooyu ëpp na ko ndax man maa ko rawee ëpp na ko laajaat nañu financé waat yeneen 150 millions yu ko ëpp amal ci loo xam ne moo koy doxal buñ ko amoon jënd ci benn bi moobal Dakar wala feneen dafa koy appartement di ko loué la ciy génne bu mën ta doxal daara ji yëpp dana ko mën a subventionné dana mën a wàññi lañ ca waroon a fay weer wu dee ñu yónnee 2 millions yi kat seen location bu moo ca la 2 millions yi ca la génne andi ko ci daara ji su ko defee suñ seeti bis bi doxal daara ji génne ci 2 millions yooyu la ca def nañu bëgg ko séddale baax nañ ba baax nañ ko dana wàññi waaye su fekkee defuñu ko kenn ñu xool ne daara ji li koy fonctionnaire
élève bu ne war ngaa fay 40 000 war nga fay 50 000 dund ba doog caa mën a génn forfait yi doog leen caa mën a fay ku ca am ñaari xale yu du yomb am ñoo xam ne ba benn xale sax mënuñu def ko loolu dañ ci bàyyi xel bu baax jàpp naa ne loo xam ne kenn nit a ko def nag te parents yi nga xam ne moom lañ am ci parents de élève mat nañ ñaari téeméeri fan jàpp naa ne kenn nit def ñaari téeméer war nañ koo mën a def 150 personnes yi rek bu kenn ku ne génne woon million day daal di daal la kooku joxe loolu mën nañ caa jënd dañ mii di jóg mi ngi ci loolu lay liggéey ak immeuble boo xam ne dana am luñ cay foreel loo xam ne dana mën a wayafal doxiinu daara ji te nii ma ko waxee ci daara ji nga war a am ci yeneen daara yëpp ak lépp lu ñu taxawal ngir l'islam dafa war a am ressource bu wóor bu muy am waaye ay dimbale ci yalwaan ak ay fay yu ñuy sukkandiku li ko gën a waree mooy daaw bi feebar bi bare corona bi am na école privée yoo xam ne yu fii nekk fii dañ ko yalwaanal enseignant yi ndax xale yi jàng duñu ko yëtuñu te enseignant yi ñu ngi di yokkaloo bi kat dañu doon yalwaanal te amatuñ leen fay ndax li ñu doon fay ci xale yi la doon jógee xale yi jàng jënd bu jàngee du doole waaw école yi alaaj yi ñu bëri fii ci gox bi am na ñoo xam ne dañ doon yalwaan ak jàngalekat yi xam nga loolu dañ ci fekkoon ne amoon na benn ressource bu wóor bu mu am la ñuy jógee nga dana koy fekk waaw loolu moom nañ ko xam te booba ko sax doon mokkalati moom boo mënta fay booba day ñibbi sax doon mokkalati boo mënta fay école mais day ñibbi duñ ko gisee ndax amuñu beneen jàng moomu jàng rek ak am leen te bu fekkee amuñu situation bu koy jógee fenn mënuñu lu may gàllankoor ko baax waaw moo koy daal kon nag école bi ñu ngi koy waajal fi mu ne dortoir bi la ñuy tabax fi ñuy war a dëkk tabax nañ classe yi ba pare équipement bi commandé nañ ko Dubaï ba mi ngi ñëw taabal paa yi yëpp ci qualité bu baax lañ ko équipé faw bâtiment dortoir fi ñuy war a dëkk mi ngi fi mu génn mën koo gis nga xam ne ci condition yu baax incha allah lañ bëgg ñu nekk ci waaye nag nga war a dafa am prix de prix ba nag ñëpp bu ñu ko séddoo jàpp naa ne kenn ki séddoo financé lu toll noonu tabax bi jàpp naa ne loolu bu ko mbooloo seen boobu bu ñu amee pas-pas bi war na mën a nekk kon daal loolu mooy kàddu yi ma bëggoon a def jottali tey nag yëbale wu ko ci fépp loolu am ko daara am bu ñu ko defaratee dañ puutal lu néew luñ génne tax moo xam bitik la moo xam oto buy daw la moo xam ak kër bu ñuy luye la waaye daal ne am dara lu ñuy investir luy génne dara di dellu si kii ko loolu mooy tax police ndax kat fi mu ne daara ji li koy doxal ay relation rek la te yàlla doo xam aw fan bu muy yem waaye tey bii bu ma fi jóge woon tey ne ñoo ma ci remplacé bi rek boo fi nekkatul woon nii ak li may fonctionné daara ci relation yi ma am ak jàppandal yi may am ci bu naree problème am dama koy lijjantee ak xëy na wàccuwaay bi nga xam ne am naa ko ci nit ñi ku ñëwoon remplacé ma ca loola te amoo wàccuwaay booba doo mën a doxal daara ji kon il faut ñu structuré ko doo xam ne bu ñu dépendre ci ay nit bu nit jógee keneen topp waaye su fekkee ci nit ki la dépendre personnalité nit ki ak i relation ak capacité mooy fonctionnaire daara yi bis bu ko jógee nag te loolu luy ko bëri nekk la jamono bu nekk kon nag loolu daal mooy kàddu yi yàlla defal tawfiq wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh